bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu yu nuyoo ak ziar di ko jébbal kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, di ko teg ci loxol kilifa ak jotaay bi di suñu wayjur di sëriñ Sidi moom sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. di ko ziyaare bu baax bu ñu ko tegee ci loxoom rek dina ko jot li mboolem kilifa yi nga xam ne yëpp war nañ ca jot ci njaboot gi ak ci barab bi. di ñaanal Serigne Cheikh mi nga xam ne moo jiite njaboot gi it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom dolli ko kattan, dolli ko wér, dolli ko barke ba mboolem naa lim yëpp mu àggale ko ni mu ko bëggee. ni ko Serigne xam di waxee tomb bi mbokk yi waxoon ñu waxtaane ci mooy dégg ak topp ndigal, mooy kon ndigal rek la ñuy waxtaane ci juróomi tomb yooyu Serigne xam di wax ci lañu ko fas yéene jaare. muy ci njëlbeen gi wax ci jëmmi baat bi li muy tekki, ñaareel bi wax ci cosaanam ci biir lislaam, ñetteel bi ñu wax ci charte yi mu am, ñeenteel bi ñu wax ci xëy na ay njariñ yoo xam ne mën na koo am, juróomeel bi nag mooy fi jamono toll yu ñu war a bàyyi xel ci wet googu. bu dee ci njëlbeen gi te mooy ni ñu waxee thème bi mooy ci dundu murit bi. kon ay baata ngi ci yoo xam ne bu ñu ko xamee rek waxtaan ñu xam fi mu jëm, te mooy dégg ak topp ak murit boobu ñu wax. murit du jar may sori ci wax ji, ni ngeen ko xamee rek wi nga xam Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wa arda. kon kii taalibe bi ñëw def sëriñ bi muy Seexul Xadim muy kilifaam, saa bu ñu waxee murit ñun rek ci loolu lañ ci jublu. donte moom sëriñ bi nag bi muy xamle murit boobu moom wax na lu leer ci ne mooy rek ki jël ak bëggam dugal ko ci biir bëgg suñu borom bi subhanahu wa taala, muy wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada. ne murit rek mooy ki nga xam ne bàyyi na ak bëggam dugal ko ci biir bëgg suñu borom googu subhanahu wa taala ngir mel ne mbir rek, te mooy ngërëmul suñu borom lay sàkk. muy isil muridu la yuridu abada ghayra ridar rahmani haysu qasada. jar may soril ci xamle ab murid ci barab bi, li ngeen ci xam rek mën ngeen ko jàpp te ñu wéy. bu dee li ci topp te mooy dégg ak topp googu ñu wax, moom it liñ ci jublu rek mooy mbir mi nga xam ne dañ koo sàkku ci nit ki mu jëf ko wala mu ba ko mu daal di koy def ci defin goo xam ne da koy tànnal boppam, kenn forcé wu ko ca, waaye xel mu dal la ci am ak kóolute jug ngir def ko. mu doon loo xam ne it lu am ci lislaam la, am ci biir tasawuf. jullit bi saa bu demee ba gëm dugg ci biir lislaam rek dañuy daal di jàpp ne kii moom dafa daal di tënk na boppam ci di jëfe ndigal yi ak di bàyyi tere yi ci mboolem loo xam ne lislaam da ko digle. bu ñu ñëwee ci biir yoonu murid wi it saa bu nit ki defee li nga xam ne mooy jaayante rek, muy sukk jébbalu, saa bu ko defee rek bu boobaa mooy tënk na boppam ci buum googu nga xam ne day jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi. loolu mooy ne kon mënuñoo waxtaane mukk ci jëfe ak bàyyi te waxtaane wu ñu ndigal googu nga xam ne mooy jukk, mooy am nit ki jëfe doo ko war, bàyyi doo ko war. ndigal nag ni ngeen ko xamee ci baati wolof yi dana ci am ñaari anam yu wute. nit danañ ko may ndigal ci dara, mooy may nañ ko mu def ko. danañ ko digal ci dara it mooy mu war ci moom mu def ko, muy diggante izn ak am la. mu doon loo xam ne it munta ci biir yoon wi saa bu ñu waxee ne ndigal ci biir yoon murid rek mooy loo xam ne digle boo xam ne saa bu jógee ci fi mu war a jóge jëm ci fi mu war a jëm, kooka bu ca jotee bu ko mënee dina ko def, bu ko mënut dana ko jéem. loolu ci biir yoon wi tënk murid mën naa doon loo xam ne sëriñ bi ko matee saa bu ko joxee taalib bu matu taalibe bu ko mënee dana ko def ca saa sax, bu ko mënut tamit dana ko jéem ba fa kem kattanam yëpp. mu doon loo xam ne moom it ndigal munta am lu dul ne li ñuy wax mubaayaa dafa am, te mooy nag suñu yoon wi li ciy dugal nit muy sukk jébbalu moom nga xam ne Sëñ Tuubaa mbooleem ñi mu àndaloon ñëpp radiyallahu anhu luñ mën a doon ci moom it dañoo sukk jébbalu ci moom. te njébbal googu weesuwul rek mooy sa kilifteef moom nga jël jébbale ko, mooy maa ngi joxe sama baat fii ci ne daal luñ ma digal dinaa ko def, luñ ma tere dinaa ko ba. loolu nag mooy waral ba jëfe ak topp ay ndigal doon li war ci taalibe bi, ndax dafa sukk joxe kàddoom joxe kilifteefam ci biir yoon wi. doon loo xam ne mooy dugal nit ki ci biir yoonu murid wi. sëriñ bi keroog bi mu ko wootee looloo ci dugal mag ñi,
fu mu waxee lim indi lu mu doon it tuddaale na ca ne jaayante mënut a ñàkk. kon tomb bu njëkk bi ñu doon wax ci xamle mbir mi rek mën nañ cee yem ci foofu dem ci ñaareel bi te mooy nag ndax dégg ak topp gi ñuy wax lu am cosaan ci diine la wala déet. mu doon loo xam ne bu ñu xoolee lislaam gépp ba mu daj dañuy xam ne lu am solo lool la ci biir lislaam lu ci am cosaan la it waaye ndigal yépp lu mu bari bari ci biir diine ji kenn rek mooy aji digle ji kenn mooy aji tere ji mooy suñu borom subhanahu wa taala inna mooy nga xam ne ba muy bind mi dee fi sax ndigal la joxe woon rek te mbiram yépp ndigal la ci joxe muy innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun nga xam ne ndigal rek ci lay def lépp digal ji lu ñépp it ñu topp ndigali suñu borom yi topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp seeni kilifa yi ko mate muy yaa ayyuhal lazina amanu atiu allah wa atiu rasula wa ulul amri minkum kon yooyu day wane ne diine ci boppam rek diine lislaam gépp ci ndigal yooyu ci lañu ko tabax man nga ne diine yi fi jiitu woon yépp sax rek ci yoon woowu rek la ñu nekkoon ndax ñoom ñëpp lislaam la ñu woon bu ñu ñëwee ci biir lislaam gi dañuy gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la nekkoon bi mu ñëwee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yépp dañoo jaayanteeg moom jaayante gu wér laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara foofu dañoo jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innal lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah kon lu am cosaan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam saxaaba yi mu àndaloon dañoo jaayante woon ak moom bi mu fi jógee it ñi ñuy wax alxulafaa ar-rashidun te jaar fi nga xam ne ñoo jiite woon diine ji ginnaawam it ku ci nekk ba nga ñëwee saxaaba yi dañoo jaayante ak yow ci nangoo topp sa ndigal ci muy te mooy ndigal yoo xam ne rek mooy yi suñu borom digle woon nga di ko fàttali jamono ju ne kon mën na maa bañ a yaatal ci wet googu rek ci delluwaay bi nga xam ne am na ko te mu wér ci biir lislaam gi nga xam ne ci la ñu nekk bu ñu ñëwee ci biir tasawuf it muy yoon wi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom la fi fekkoon mu jaar ci muy yoonu cosaana woon ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon woowu it dañ koo fonk ba ci biir mbindi sëriñ bi sax am na lu mu ci indi loo xam ne Cheikhuna Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moo ko wax bi muy xamle tasawuf ne tasawuf bu ñu ko tënkee rek mooy ñaari mbir yi la mooy jëfe ay ndigal ak bàyyi ay tere inna tasawufa huwa imtisaalu amru allazi daama lahu aljalaalu maa jitinaabi kullu ma anhu naha fi zahirin wa batinin ahlan nuha ne na ngeen xam yéen ñi am xel ne kat tasawuf mi ngi tënku ci ñaar yi rek te mooy jëfe ay ndigal ak bàyyi ay tere loolu mi ngi ci téere suñu bokk tijaan yi lu mel ne jawahirul maani bu Sidi Ali Harazim Barada ma nga ca biir sëñ bi ñëwul ko wayaat ko nag ngir xam gum xam ne loolu lu wér la kon tasawuf ba mu daj rek ñu ngi ko tënk ci ñaari baat yooyu te mooy jëfe ay ndigal ak bàyyi ay tere loolu cosaan loolu mu amoon nag moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee yoonam bi ci loolu la ko tënk moom tamit muy feeñ ci barab yu bari waaye keroog bi muy woote yoon wi ci Mbàkke Kajoor ci loolu la déparé mooy wax leen ne leen képp koo xam ne jàng rek moo ko fi indi woon mën naa dem wuti feneen fu mu jàngee moom nag am na leneen lu muy wut lu gën a rëy lu gën a yaatu lu ëpp njariñ te mooy la tax ñu doon jàng te mooy ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala ne leen képp kum jalal nag mën naa ñëw jaayante te ñu wéy ca bis boobu ca la ñu tàmbali loolu am mooy waral ñuy dégg ñu naan kii njëkk a jébbulu kii ci topp ba suñ jotaay bii tey jii kon sëriñ bi ci boppam bi mu jotee ndigal loolu sëñ Basiir bi wax naan hatta fuji bi amrin aal ba ñu jëlee ko ndigal jóge ko ca kaw ne ko an yu rabbi ci nayar muy rabbi asxaabaka bil himma lim njëkk a wax mooy nañu ñëw jaayante ak moom ba bi mu wéyee jaar fi mu jaar fépp jóge foofu jaar Mbàkke Bawol jaar fi mu jaar Daaru Salaam Touba Mbàkke Baari ba dem ci géej gi ba ñëwaatit bi mu ñëwee dem gànnaar ba ci yeen Jolof jotaay bu siiw boobu mu dajale woon ñenn ci ñoo xam ne am na ak mbokk ak ñoom ndax ñaar ñi muy sëñ Modou Sow ak sëñ Fallou ay doomam lañ sëñ Massamba di rakkam sëñ ma roqee di jarbaatam ñoom it ba mu leen di wax rek mooy lii ma yor amul ku ci sama doom wala ku ci sama rakk wala ku ci sama jarbaat waaye li ne fi man liñ ciy jariñoo mooy jaayante ak topp ndigal nga xam ne kon saa su ne rek daana wax ne lii mu yor moom jëfee ndigal yi topp ko rek ci lañ ciy jariñoo waaye du ci ak mbokk jegeñaale rek ci lañ ciy jariñoo ci moom kon loolu dana fésal bu baax delluwaayu ndigal ak topp ci biir yoon wii di yoonu sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda ba ci sax bi sëriñ bi di lim ab murit lii tax ak muritam dëggu da caa boole muy jëfe ndigal su moom tisaalu amrihi xaysu warat ca fa muy wax ci sifaatu saadiqil murid bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa tiraar ne li tax murid bi ak muritam dëggu ñeenti mbir la yooye boole na ca ngay jëfee ndigalul sab sëriñ saabu la digalee xam ngeen ne rek doy na sëkk li nga xam ne booy na ci noppi ñëpp mooy li ñuy wax ne murid ndigal mooy yoon murid gi yëpp ñu ngi ko tënk ci nit ki di jëfee ndigal rek ñu ngi ko tënk ci loolu
moo tax am na ku ñuy wax sëñ Abdoulahi Diané nettali na ne nekk na ci kër sëñ bi yore alxuraan di jàng am ko romb ci mbokk taalibe yi ne ko jugal ñu dem ca liggéey ba fii du kërug jàng kërug liggéey la nee na ñu xam naa waxante nañ ci ñoom ñaar ginnaaw bi jaaxal na ko mu ñëw ci sëñ bi daal laaj ko ne ko da doon jàng alxuraan am ko romb ne ko fii du kërug jàng kërug liggéey la nee na sëñ bi ne ko fii du kërug jàng du kërug liggéey kërug topp ndigal la du kërug jàng du kërug liggéey waaye kërug topp ndigal la kon ndigal loolu noonu mooy li sëñ bi tànnal taalibe bi rek ngir mu di ko def moo tax am na jafe-jafe yu yenn ci murid amoon bi ñu nekkee njaareem kenn ci tubaab bi mu dajalee ñi ci nekk di leen laaj ku ne mu di la laaj loo liggéey am na ci xam ngeen ci biir kër sëñ bi amoon na xeeti liggéey yu wuute ñu doon def ñii di tailleur ñii di def menuiserie ñii di def leneen am ci kenn koo xam ne ci wàllu ñaw la doon yëngu bi ko tubaab bi laajee ne ko yow looy liggéey mu ne li ma sëñ bi digal fekk ñaw lay def moom ci kër sëñ bi waa ji laajaat ko looy liggéey mu ne ko li ma sëñ bi digal am keneen ku ne ci ginnaaw ku bokk ci mbokk taalibe ne ko day ñaw lay def mu geesu ko ne ko bu ma ko sëñ bi digalee mooy kon ñaw gi donte da koy def ci biir kër gi sax defu ko ngir métier waaye ndigal li ko ci dugal rek moo ko ci baax kon loolu di saxal ne moom sëriñ bi ñi mu àndaloon ñëpp it yar na leen ci ñuy jëfee ndigal yooyu ginnaaw bi ñu jaayanteeg moom ci topp ay ndigalam jaayante googu doon lu am cosaan lool ci yoon wi ba sëñ bi radiyallahu anhu ci boppam mooy ki njëkk a jaayante ci biir yoon wi muy baayaatu xayral wara bil lawhi wal xalami li wajhi rabbil wara zil lawhi wal xalami inni ubaayi'u al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa yi sëñ bi wax ci jaayante gum jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu bari loolu la bi mu jaayante it moom it teewut daana soññu taalibe yi jamono ju ne ci nañ jaayante ci jëfe ndigali ak bàyyi tere yi wax leen ne leen képp koo xam ne bëgg naa mucc ndax wal sëriñ bu ko mate sëkk mu jaayante ak moom te wéy man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil ba bay de jeex muy képp ku bëgg a mucc daal nga xam ne leen rek ko mën a musal mooy mu am kilifa ci diine koo xam ne da koy digal di ko tere yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada ndax li tax mu di leen digal loolu mooy da leen xamal ne leen yoon wi nit mënta ñàkk ku jàpp ci loxoom lu dul loolu mën naa am jafe-jafe ci yoon wi muy waman tawassala bi waasilin wasal waman taallaqa bi aksihin fasal képp ku am kilifa gu mat sëkk dana la yóbbu ba nga àgg waaye képp ku amul kilifa nag seytaane di sa kilifa te seytaane comme doon kilifaam dina ko womat te ku mu womat ca safaan ba la ko jëmee wala iyaazu billah donte nag loolu muy wax lépp wax na moom sëriñ bi nag ne saa bu jamono demee nag ba nit ki gis ne gisul lu ko doy moom lu wér am na fi te mooy lii fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy in lam tulaaxi muslihan fal taktafi bima hi nassa xiyaaru salafi wa huwa shariatu nabiyi almustafa salla musalliman alayhi zul wafa mooy saa boo demee ba gisoo kilifa ku ko mat nag mën ngaa dellu ci li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon alhamdulilah nag yoonu murid bi ñu ko sosee ak tey ji moom loolu moom mësuñu am crise am ay kilifa yu ko mat sëkk yu ko mate sëkk yoo xam ne ku jaar ci seen yoon ñu yóbbu la ca fa sëriñ bi bëggoon loolu moom fa lillahi alhamdu jamono ju ne rek yoon wi amuñu ay jafe-jafe ci am kilifa yu ko mate sëkk kon lu ñuy mën a am jafe-jafe ci wet googu moom du kilifa yoo xam ne mate nañ ko sëkk kon ci tomb boobu rek mën naa cee yem foofu te mooy delluwaay bi nga xam ne nag jëfe ndigal ak bàyyi ay tere am na ko cosaan ci biir lislaam am ko ci biir tasawuf am ko ci biir njàngaleem cheikhuna cheikh ahmadul xadim radiallahu anhu ma ñëw ci ñetteelu tomb bi rek ngeen njëkkante waxtu wi te mooy nag charte yi nga xam ne donte digal nañ jullit bi donte digal nañ taalibe bi ne ko mënut a ñàkk a jëfe ndigal bàyyi ay tere it waaye am na ay charte yoo xam ne yu ñu rëdd la yu leer bi ci jiitu mooy charte bu njëkk bi mooy ndigal lu mu ci mën a doon it du juyaloo ak ndigali suñu borom subhanahu wa taala la taa'ata li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq loolu sëñ Basiru wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne xadis boobu de sëñ bu mag bi bari na lool lu mu ko daa wax saa bu toogee ci ay jotaayam néewaa na jotaay yu mu ko daawul wax ne rawatina léeg-léeg bu fi kenn ñëwaan ci kuy doog a jébbulu koo xam ne xamul aaday sëñ bi dana xër ba léeg-léeg julli mën naa jot bu fekkee da ko fekkoon ci ab liggéey mu wéy di liggéey waaye sëñ bi saa bu yëgee loolu bu jullee ba noppi moom bu ñëwee la muy wax kooku mooy na dem julli ci bu julli jee ba ñëw bu julli jee mu ne mboolem lu mu fi defaroon bañ noddeeg léegi nañ ko dindi nee na bu dee ay sàkket ak yu mel noonu dañ koy daal di tëri bu dee lu ñuy jëfandikoo lu ñuy lekk sëñ bi danaan bu ñu ko jëfandikoo ci kër gi nañ ko génne saraxe ko nee na bu noppee mu dajale mbooloo mi soññu leen waaye faaw du wax ba jóg te boolewu ci laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq mooy amul mel ne mbindeef mu ñu war a topp ci loo xam ne day juyeloo lu suñu borom digle mooy règle bi ñu rëdd mooy ndigal li ci biir ndigal suñu borom boobu subhanahu wa taala ci lay nekk kon loolu mooy sàrt bu njëkk bi te mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit bi li ko war mooy dégg ak topp
ci lépp loo xam ne moo xam neex na ko moo xam neexu ko li feek digal luñ ko ab safaan maalam yu'mar bi ma'siya fa in umira bi ma'siyatin fala sama wala taa saa jullit bi na xam ne kii kilifaam ci diine lépp lu mu ko digal moom kiñ digal lam ca bëgg ak la ko ca neex ak la ko ca neexul amu ci la ca am solo mooy faaw mu jëfe ko li feek ndigal loolu doonul loo xam ne daa wuute ak lu suñ borom digle subhanahu wa taala nee na saa bu wuuteeg ndigali suñ borom yi moom kenn du jëfee ndigal loolu moo tax sëñ Bass Anta Niang ci téeréem bi mu bind ci borom Daaru Muxti wax na ca ne am na ñaar ñu tudd ne ak ñu dul ñooñu nettali nañ ko ne maam Thierno toog nañ ci benn jotaay am ñuy wax ne ci wet gi wane ne daal ndigal moom fu mu jóge da nga koy jëfee na ko kilifa ga diglee doo ca xalaat doo ca def dara nee na maam Thierno ne leen déet du noonu de ndigal lépp loo xam ne dafa jóge ci ab sëriñ ñëw ci taalibe bi la ko war mooy da koy natt ci àndaari xam-xam natt ko ci àndaari sharia saa bu gisee ne daa juyeeloog sharia na dellu ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq amul mel ni mi def mu ñuy topp ci lu wuuteeg li suñu borom digle kon ndigal li charte bi ci njëkk mooy day dëppoo ak li diine digle loolu mooy ndigal li nga xam ne lu munta ñàkk la ñaareel bi mooy kii joxe ndigal li war naa doon sëriñ bu mat sëriñ maanaam sëriñ boo xam ne xam na diine attey diine yi bu baax xam na doomu aadama bu baax xam na it aaday nit ñi xam nit ñi jëflante ak nit ñi ngir soppi leen ni ko sëñ bi xamlee ci bi muy jàngalee cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhul murabbi ak ki nga xam ne cheikhu taalim cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya loolu sëñ bi leeral na ko ci bu baax ci cheikhul murabbi boobu muwaasafaat wala melo yi nga xam ne mënut a ñàkk ci moom moo tax ci biir majmuwa bi am na lu ci sëñ bi bind lu jëm ci lii di wax ne ki nga xam ne kat moo war a digle war a tere mooy ki nga xam ne xam na li baax xàmmee li nga xam ne baaxut mooy ki nga xam ne masaalix yi ak mafasid yi mën na leen a teqale nee na ki koo xam ne ñaar yi xàmmeewu leen ci biir diine kooku moom ndigalam fiihi ma fiihi loolu la sëñ bi wax loolu nag mooy kon képp koo xam ne dafa bëgg di digle di tere charte yooyu yu mënta ñàkk ci moom la te mooy mu xam diine ci boppam ci gis ngeen ñett yooyu sëñ bi junju na sax la xoomee noonu ci aljawharun nafis ci al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar digle lu baax ak tere ab safaan ñett yoo xam ne mënu ca ñàkk mooy bi ci njëkk mooy ne an yakuna aliman bil munkari wa laysa mufdiyan li sharrin akbari wa an yakuna xaadiran zunnahi ala al izalati bi ghayri nukri mooy ñett yu mënta ñàkk la mooy mu xam lii muy tere bu dee lu muy teral na xam li muy tere lu mu doon dëgg ñaareel bi du ko tere tax mu yóbbu nit ñi ci leneen lu yées lii ñetteel bi na doon koo xam ne am na salaahiya ci tere am na maanaam autorité ci mën a tere lii nii kon loolu lépp day duggaat ci biir ndigal li kon yooyu di melokaan yoo xam ne ki nga xam ne mooy joxe ndigal li mënta ñàkk ci moom ay charte la ci moom ki nga xam ne it moom la ñuy jox ndigal li kooku it am na lu sëñ bi wax ci majmuwa bi wax ne lii maa ngi ko jëmee ci mboolem koo xam ne dangaa wax ne am nga kilifa ci diine am nga sëriñ ne nañ xam ne kat wut kilifa ci diine day am loo xam ne da koy waral mooy yujubu ittibaa amrihi wa jitinaaba nahyi nañ xam ne wut kilifa ci diine saa boo ko defee rek mooy faw ca saasa na nga xam ne farata la ci yow kooka bu la digalee nga def bu la teree nga bàyyi daal ne nag kilifa yi nga xam ne am nañu jébbalu ci ñoom nañ xam ne li war ci ñoom mooy ñu leen di digal ñu jaar ci yoonu njub bi te nañ xam ne suñ ko defee ñoom ñëpp danañ jariñu bu ñu ko defut nag yow mi leen digal da nga jariñu ñoom bu ñu ko defut ñoom taalibe yi ñoom la war waaye képp koo xam ne ay taalibe ñëw nañ ci yow jébbalu na nga xam ne bokk na ci àq yi nga leen ameel mooy nga di leen digal lu baax ak di leen tere ab safaan kon digal yooyu lu munta ñàkk la melokaan yooyu nag gis ngeen sëriñ bi junj na ko ci bayit yooyu ci murit bi yi mu war a bàyyi xel bi ci jiitu mooy muy as-sidqu fi mahabbati cheikh abad bu jàllee bi ca njëkk mooy tarkul i'tiraad mooy bépp ndigal boo xam ne jóge na ci kilifa gi yow murit bi li war ci li jiitu ci yow mooy nga bañ koo dingat benn yoon mooy bi ci jiitu ñaareel bi it nga bàyyi sëñ bi nga bàyyee ko sa kilifteef ni nga xamee ne yaa jébbalu jox ko ñetteel bi mooy nga am rafet njortu gu mat sëkk ci moom moo tax ci biir majmuwa bi am na fu sëñ bi di waxee am ku ko laaj ci ak taalibe bu ko doon tënk nu mu ko mën a tënkalee sëñ bi tënkal ko ci ñeenti baat ne ko bi ci jiitu mooy al mutaabaatu bil i'tiraad mooy ngay topp ndigal yi ci loo xam ne diingat du ci am kii sa kilifa ngay topp ay ndigalam te bañ koo diingat mooy bi ci jiitu ñaareel bi mooy xusnu zanni fi kulli shay mooy ngay rafet njort ci lépp loo xam ne ci sëñ bi la jóge ndigal lu mu joxe lu ne nga rafet ci njort ñetteel bi mooy imtisaalu awaamir mooy ngay jafe ay ndigalam ñeenteel bi mooy ijtinaabu nawaahi mooy ngay wattandiku ay tereem ne ko daal wax ji bari na lool ci taalibe waaye su ma ko doon tënkal mën nga koo tënk ci ñeent yooyu rek te mooy topp koo xam ne du am diingat rafet njort ci sab sëriñ di
jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem. moo tax mu soññu leen ne leen ñoom taalibe ñett yi nañ koy bàyyi xel mooy saa bu ndigal jubee ndigal loo xam ne day wax ne nañ jëf nañ ci gaawtu mooy imtasilul amra ma tasaaru'i nañ ci njëkkante wajtanibu nahya bila tanaazu'i bu dee loo xam ne dañ leen koy teree na ngeen ko ba ci loo xam ne xëccoo du ci am yee xamtalu du ci am wa hassinu zanna matama sadara amrun minal matbu'i taxu zafara nee na ñett yi bu ngeen ko defee li ngeen di wut lépp ci seen diggante ak seen borom suñ borom subhanahu wa taala dina leen ko defal te mooy ñett yooyu kon te mooy gaawantu saa bu ndigal amee ci jëfe ko bañ a diingat wala bañ a dengi saa boo xamee ne luñ tere la ñetteel bi nag nga am rafet njortu gu mat sëkk ci sab sëriñ ndax nee na nga xam ne saa bu la sab sëriñ digalee rek na nga daal di jóg fa haysuma amarakal murabbi famtasilil amra tasil li rabbi ndax loolu bokk na ci li lay tax a gaaw a àgg ci suñu borom subhanahu wa taala ndax li mu koy tënkee rek mooy isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid nee na ndax sëriñ bi mat sëriñ bëggut ci ab taalibeem lu dul lii mooy na àgg suñu borom subhanahu wa taala te na mucc ci pakk-pakk yi isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid kon loolu ci charte yi nga xam ne yii ab taalibe war a bàyyi xel ci diggante ak sëriñam ci la bokk waaye yii ñu war a bàyyi xel it mooy saabu te loolu danañ faral di am ci jamono ji mooy saabu ndigal jubee ñu jiital li ñuy wax intérêt général li nga xam ne mooy manfaa amma ñu di ko jiital ci al manfaa al xaassa te mooy intérêt boo xam ne xëy na lu particulier la mooy ci misaal mën nañoo jekki-jekki sëñ bi joxe ndigal ci misaal marché Ocass bi mu fi amee yàggut sëñ bi joxe ndigal ne nañ yàqali mbedd mi ba mu mel ni mu war a mel nga gis koo xam ne xëy na def na fi weer wala def na fi juróom-benn wala def na fi at moo xam ne fi la am place am di fi ñaq buñ ko waxee intérêt personnel am boobu muy jiital day tax ba day jàpp ne buñ ko fi jógee moom dañ koo lor waaye dañ koo lor ngir lan ngir mbooloo mépp jariñu mooy intérêt ndigal yi jóge ci kilifa gi tamit intérêt général bi nga xam ne moo tënk ñëpp rek moom lañ ciy jiital waaye duñ ci jiital intérêt kenn nit moo tax léeg-léeg ndigal mën naa jib yow nga jàpp ne yow da nga cee loru fekk li muy yow boo ci niroo ko ci loru it lu ëpp ay junni dañ cee war a jariñu rawatina ci anam gu mel noonu nga xam ne boo xoolee buñ sekkatee mbedd mi ci wàllu sécurité ci wàllu accessibilité ak yi ci aju yëpp kon yooyu bañ a jiital ay ndigal yi personnalité yooyu lu ci charte yi nga xam ne taalibe bi da ko war a bàyyi xel saa bu ndigal jibee war na ci bokk mooy bañ a jiital rek yow sa intérêt bopp waaye xool mbooloo mi nga xam ne kenn nga ci ñoom lii buñ ko defee lim leen mën a jariñ ñoom ñëpp kon loolu ci charte yooyu ci la bokk ñu xam ne ndigal yii ñuy wax it ci sëriñ bi nga xam ne moo yilif ak njabootam ci lépp la leen sañ a digal ndax diine daa bàyyiwul dara maanaam suñuy jëflante mbiri àdduna yi diine dafa taxawul fee fas ay loxoom génn ci moo tax muy politique muy ni ñuy doxalee suñu biir ak lu mu mën di doon kilifa gi yilif mbooloo mi su ko neexee mu joxe ci digal te bu ci joxee digal dañ ko war a sàmmoonte digal loolu ndax diine taxawul na le beru rek bañ mën ne sëriñ bi ci ndigal rek ci diine rek lay mën a digle waaye diine mooy li ñuy dundee buñ yeewoo ba ñu tëddaat rek te loolu nag mooy suñ dund gi ñuy dund rek kon loolu it lu mat a bàyyi xel la moo tax jiital intérêt personnel yooyu ma doon wax léeg-léeg nga gis ndigal dana jug sax ci sëñ bi am ñu ne sëñ bi waxu ko wala ñu ne rek gaayan li fekk sëñ bi kàddu gi ci moom la jóge wala sëñ bi ku muy waxloo moo ko wax rek murid bi sañuta ñaaw njot ci loolu xosnu zann gi sëñ bi doon wax rek mooy li ko war mooy mu rafet njot te jëfee ndigal loolu sëriñ bi digle waaye bu koy def nag mu def ko te yàlla rek tax mooy tax mu amee ci tuyaaba ji nga xam ne moom lay wut beneen bi ci topp mooy sëñ bi soññee lu bari ci murid bi li ñu ko tànnal li nga xam ne moom lañ ko tànnal mu dox jëm ca xam ngeen moom sëñ bi ñaan gi mu wax ne nañ ko koy ñaanal boole na ci mooy maxtartahu lahu mooy suñu borom na nga ko defal li nga ko tànnal xam nga ñaan googu sax bokk na ci li ñu ko ñaan Cheikh Khadim xaadalahu lahu maxtaarahu la loolu kon murid bi mu bàyyi li ñu ko tànnalut te jëm ca lañ ko tànnal loolu mooy li nga xam ne mooy njëriñam gis ngeen ci xutbatul iidayni gi nga xam ne Cheikh Khadim daan na ko jàng dañ koy jàng ba léegi ci Korite ak Tabaski gis ngeen maxtaarahu la loolu baat yooyu li mu ci ñëw li mu bari maxtira lakum lu mel ne fa inna maxtaarahu llahu tabaraka wa taala lakum huwa al jaamiu lis saadaat na ngeen xam ne li leen suñ borom tànnal mooy liñ dajale mbooleem xeeti texe yëpp te ñeel leen ak wa usikum ayyuha al ixwaan li wajhi man kafaani zawi alxasadi wal udwaan bi an laa tufaarixu maxtira lakum abada fa inna mufaaraxatahu tajurru ilaykum alaman wa kabada yaakaar naa ñun dañ koo mokkal ci dégg noonu rek mooy na ngeen xam ne kat
digal naa leen ngeen sax ci li nga xam ne moom lañ leen tànn na ngeen xam ne teqali bu ngeen saxu ci li ñu leen tànnal loolu dana leen indil mbugal dana leen indil jafe-jafe bu ëllëgee kon na ngeen sax ci li nga xam ne moom lañ leen tànnal kon murit bi li gën ci moom mooy ndigal liñ ko digal rek mu sax ci loolu te yaakaar ci ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala ma dem ci ñeenteelu tomb bi rek te tëj mooy nag njariñ yi nga xam ne ayca bismillah njariñ yi nga xam ne nag kon moo am ci jëfee ay ndigal ak bàyyi ay tere yooyu mën nañ koo xaaj ñaari xaaj ay njariñ yoo xam ne dafa jëm ci jëmmi murit bi nga xam ne moom mooy topp ndigal yoo xam ne ci moom la jëm ay njariñ la yu individuel xëy na ak yoo xam ne nag daa jëm ci mbooloo mépp yu collectif la ma njëkk yi jëm ci jëmmi murit bi ci boppam rek topp ndigal li mu koy jariñ bi ci jiitu mooy lu sëñ bi wax ne bëgg sab sëriñ dëgg-dëgg mi ngi amee ci bu doon bunt la bu ñuy ubbi caabi ji koy ubbi ci ñetti mbir yi la ko murit bi di amee bi ci njëkk mooy ñett yi mu tuddoon rek mooy jëfee ndigalul sab sëriñ imtisaalu awamirihi ijtinaabu nawaahihi wa xusnu zanni bi mooy ngay jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem te rafet jot ci moom nee na ñett yooyu mooy yi murit bi di jaaree ba ak bëggu sëriñam mën a doon lu dëggu ci moom ñu jàppee ko koo xam ne ak bëggam sëriñam lu wér la daal di wax ne it ne téere tasawuf yi moom sëñ bi suñu tuwaa mooy wax ne téere tasawuf yi boo ci dem di nga gis ñuy taxaw lool di wax ci war gi taalib bi war a topp ndigali ab sëriñam daan ne loolu nag dinañ xam ne dañ ko wax rek min baabi tarbiya ndax loolu dafa bokk ci tarbiya gi nga xam ne ci la ñuy tarbiya taalib bi daan ne nañ xam ne sëriñ si suñ borom da leen fay indi ngir ñu dox digganteem ak jaam yi li yakunu wasaita bayna allahi tabaraka wa taala wa bayna ibadihi ne dañoo nekk seen diggante waaye def indiwu leen sax lu ngir ñu jaamu leen wala dara waaye ñu nekk seen diggante di leen teete di jàpp seen loxo di leen yóbbu ci suñu borom subhanahu wa taala moo tax sëñ bi di wax ne fa man ala al ilahi moo tax sëñ bi di wax ne fa man ala siwa al ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka na nga xam ne gépp kilifa gu la jox genn ndigal nga gis ne lii jëmewula suñu borom subhanahu wa taala nee na kooku dawal te woon ko ginnaaw te xam ne ku lay réeral la ku la jëmee ca safaan ba rek la wal iyaazu billah moo tax muy wax ne wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain waaye na nga xam ne safaan bi it am na mooy sëriñ bi nga xam ne digalu la lu la jëriñ sa diggante ak sa borom saa boo ko moyee na nga xam ne yaa ngi jéng jëm ci seytaane te seytaane nag ku jéng jëm ca safaan ba rek la ko jëmee wal iyaazu billah ne li war taalibe bi rek mooy bu nekkee ci kanamu sëriñam bu mu amul bëgg bu mu amul bañ mooy la mu wax ci ne salabul ixtiyaar mooy doo tànn doo def dara da ngay bàyyi sa sëriñ lu mu la tànnal nga xam ne lii mooy li ko ma di sëkk ndax wakun la da cheikh kamaytin wudia bayna yaday gaasilihi tantafia nee na soo bëggee jariñu te yàlla te suñu borom jariñ la ci kilifa gi nga xam ne yaa ko tànn sa diggante ak moom mooy na nga mel ne rek ab nit ku faatu koo xam ne ñi ngi ko jël di ko waajal ña koy waajal du am lu muy bëgg wala lu muy bañ waaye da leen di bàyyee boppam rek yow it na nga mel noonu ci sa kanamu sëriñ ndigal lu jóge ci moom bu wuuteeg la nga jàppit rafetal njort rek te xam ne lii mu la tànnal rek ma nga dellu ci tànnal suñu borom subhanahu wa taala alxayru fi maxtaarahu lmuxtaaru laa fi lazi nufusukum taxtaaru kon soññu na leen bu baax ci ñu am ay kilifa muy waman araada alxurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara ne leen képp koo xam ne bëgg naa jege suñu borom na jàpp ñaar yi na jàpp alxuraan bu wér te na wut kilifa ci diine nag te xam ne loolu lu munta ñàkk la ndax fa kullu man adima shaykhan mursida fa shaykhuhu shaytaanu xaysu xasada képp koo xam ne dangaa mooy sëriñ bu ko mate sëkk maanaam képp ku amut kilifa rek seytaan di sa kilifa ci gàttal képp ku amut kilifa na xam ne seytaane mooy kilifaam daal di ciy tegit ne na ngeen xam ne kat jëfee ndigal yii ak bàyyi ay tere dafa bokk ci sart yi tax taalibe bu jëfee suñ borom nanga ko muy laa tafaalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni na ngeen xam ne jëf ju nit kiy jëf mu jëf ko ci ndigal mooy tax mu am ca ngërëmul suñ borom subhanahu wa taala mooy tax suñ borom nangu jëf jooja kon loolu it lu mat a bàyyi xel ndax li mu waxoon ne isil murabbi la yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid ndax nee na sëriñ si lu ñu bari it ñoo bokk benn objectif benn jubluwaay benn bëgg-bëgg bu ñu am te mooy taalibe yi nañ mucc ci pexe seytaan
nee na kii di tariixa boo mën a ne na nga xam ne benn bëgg-bëgg boobu ñoo ko am. looloo waral sëñ bi di wax ca Masaalikul Jinaan naan yoon yi sëriñ si boo ci jàpp te bawoo ko mu yóbbu la ca suñu borom subhanahu wa taala ndax ñoo bokk bëgg-bëgg bi te mooy na gaa ñi mucc rek loolu mooy seen bëgg-bëgg ñoom ñëpp. kon loolu it ci ndigal yi sëriñ bi digle ci la bokk. waaye ñu xam ne it bokk na ci ay njariñ yi jëfe ndigal ak bàyyi tere mooy sëriñ bi du digal taalibe bi lu dul loo xam ne lu ko jariñ la. lu tax du ko digal lu dul lu ko jariñ mooy bayit woowu sëñ bi wax ci ne benn bëgg-bëgg la taalibe bi la sëriñ bi am ci taalibe bi te mooy na mucc ci pexe seytaane. moo tax ci Minanul Baaxil Xadiim bu ñu noonu dañuy taxaw. kon ngir ñu daaneel rek njëkkanteel waxtu bi bala ñoo taxawal julli maa ngi woon ci njariñ yi nga xam ne jëfe ndigal ak bàyyi ay tere am na ko ci kii def loolu. ma tolloon ci di wax ne bokk na ci njariñ yi mooy ne sëriñ bi nga xam ne mooy digal ab taalibeem du ko digal lu dul loo xam ne lu koy jariñ la moom taalibe bi ngir li sëñ bi wax ne
sëriñ bi bëggul ci taalibe bi lu dul mu àgg ci suñu borom subhanahu wa taala te mucc ci seytaane isil murabbi la yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid ci misaal buñ ci mën a joxe sëriñ Bachiru radiyallahu anhu day wax ci minanul baaxil xadim ne am na kenn ci njabootuk sëñ Daaru Asan Njaay ku ko mas a wax ne ko sëñ Daaru mas leen dajale ne leen na ngeen góorgóorlu ci farata yi te naafile yeeg yooyu lu ngeen ci man ngeen def ko seen kam kàttan ne leen na ngeen xam ne kat sëñ Tuubaa mii ba ma jébbuloo ci moom ak tey jii mësumaa digal dara loo xam ne njariñam la moom sëñ Tuubaa mësuta am lu ma mës a digal rek sama njariñul lu may jariñ ci topp suñu borom subhanahu wa taala waaye mësumaa digal dara loo xam ne xam naa ne lii lu koy jariñ dara la moom sëriñ bi ne leen kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax kon bokk na ci njariñ yi jëfee ndigal mooy taalibe bi lépp luñ ko digal ngir njariñam moom taalibe bi loolu mën nañ ca joxe misaal yu bari yu sëñ bi def Cheikhul Khadim am na ci majmuwa bi fu mu bind ne lii maa ko bind jëmee ko ci mbooleem njaboot gi nañ xam ne man dama bëggul lu naqari kenn te it bëgguma indi benn yëngu képp koo xam ne dafa am yéene ñëw ci man te kilifaam àndu ca maa ngi koy digal na toog ci kilifaam dafa toog te xam ne loolu mooy ndigal li ma ko digal ndax bëgguma benn yëngu buy am boo xam ne man maa koy waral daan ne it képp ko aju ci man it digg naa ko mu sax ci topp yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wattandiku lépp lu mën a indi ab yëngu ci suuf si daan ne ndax na ngeen xam ne asalaamatu wal aafiyatu xayrun min aksihima jàmm ak mucc ak salaam moo gën dudul jàmm mucc daan ne te loolu laa leen yéene moo tax am na leneen lu newaat ci majmuwa bi loo xam ne lu sëñ bi bindoon loo xam ne da cee wax ne maa ngi digal mbooleem ñi nga xam ne ay murid lañ ne addi yii ngeen may indil bu ko fi kenn indeeti lu dul ne da ngaa fay say bor bam jeex bu kenn amati bor di ma indil addiya loolu ku jiital njariñul njaboot gi rek yaa koy mën a wax kon loolu it ci yim digle ci la bopp mi ngi ci biir majmuwa bi ne képp koo xam ne am nga dara ci bor bul indeeti addiya lu dul ne da ngaa fay say bor bam jeex am na beneen bataaxal bu mu yónnee sëñ Omar Diop mii ci Mbàkke ne ko bu àddee ñëwati lu dul ne da ngeen a fay bor yi ne ko mbind mi na nga ko wan képp koo ko mën a wan ci taalibe yi ne ko sa dëkkandoo bu baax boobu it na nga ko wanaale yaakaar naa loolu ne sëñ Daaru Asan Njaay la ne ko si jaaruka lazi fi'luhu kasmihi muy xasan nga xam ne mooy lu baax lu rafet rek ne ko na nga ko wanaale mooy kon sëriñ bi ndigal li lu mu bari bari it luy jariñ taalibe yi rek moom la cay jiital looloo tax ba taalibe bi fu ndigal jógee na ko jëf te boole ci rafet njortu gu mat sëkk ma yemale foofu njariñ yi jëm ci kii jëfe ndigal jëmee ko ci njariñ yi amal njariñ mbooloo mi rek jëfe ndigal njariñ li ñu mën a jural bokk na ci mooy dana takke mbooloo mi ba ñu nekk benn say maanaam li ñuy wax anarchie ak tasaaroo gu bari danañ ci musal ba ñu nekk benn te ku ne xam na li ne ci doole ji nekk ci bokk li nekk ci nekk benn nee nañ Sëñ Fall am na ko waxoon ne al jamaatu rahma mu ne leen loolu li muy tekk mooy mbooloo mu bokk bëgg-bëgg luñ jéem danañ ko mën loolu lay tekki xam ngeen yoonu murit doole ju mu am tey poids bu mu am moo xam ci wàllu politique moo xam ci wàllu économie moo xam ci wàllu social lu ñu leen respecté amee wuñu ko lu dul ci ginnaaw ndimbalul yàlla amee wuñu ko lu dul ne bennoo gi ñu nekk benn rek nga xam ne luñ song mën koo daan ndax genn kàddu boo xasee jub ñëpp dañ ciy tënku loolu nag ci suñuy ci suñu identité la bokk yoo xam ne maanaam ci li ñuy ràññee ci la bokk loo xam ne dañ ko war a sàmm jamono ju ne kon ma ñëw ci tomb bu mujj bi rek te mooy nag ndigal lii li muy am solo lim jural yoon wi yëpp nga xam ne ba fi sëñ bi nekkee ba ni mu fi jógee ba tey jii yoon wi lu mu samp lu mu jëf fu mu àgg jëfee ndigal ak nekk benn ak tënku ci genn kàddu moo ñu ko may loolu nag terewul lii lislaam ci boppam sax am na yu koy dëkk moo tax loolu it yoon wi ci wet googu am na ay mbir yu ko fi dëkk yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la bala maa ñëw ci loolu ma wax rek ne kon xamee nañ ci ne kon ndigal am na ñaari fonction yu bokkut am na benn boo xam ne dafa jëm ci wàllu ruux jëm ci wàllu diine te mooy ki koy jëfee lim ko mën a jural moom ci boppam am na beneen fonction bu mu amit boo xam ne mën nañu ci wàllu organisation ak ci wàllu social la jëm mooy jëmmi mbooloo mi ci boppam nag buñ takkatoo nekk benn ak di jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi lim leen mën a jural ci yi taxaw ci seen kanam mu am nag ay mbir yoo xam ne day dëkk yoon wi moom ci boppam ci wàllu googu bi ci jiitu mooy mbooloo mi ñu bari ci ñoom réere gu ñu réere wàccuwaay bi nga xam ne jëfe ndigal ak bàyyi tere am na ko ci ak taalibe gu wér mooy jëfe ndigal ak bàyyi ay tere bu ko taalibe bi jëfewut mooy ak taalibe mënut a wér maanaam ci charte yi nga xam ne yu mënut a ñàkk ci la bokk loolu nag day mel ne am na ci taalibe yi ñoo xam ne xamee wuñu ko noonu ba tax ndigal yi yeleen ca arrangé la ñuy jël ya ca des ñu jéem koo jël léeg-léeg ñu ne siñ bi wax ko wala gaayee ko wax gaay rek la ñuy wax loolu
ci dëkk yoon wi ci la bokk. kon fexe bañ xam wàccuwaay bi jëfee ndigal am ci ak murit loolu lu mënta ñàkk la. ci wàllu organisation yi am na ci mooy léeg-léeg mbir xew kàddu goo xam ne bañ ko ciy xaar ca kilifteef gu mag lay war a jóge ay nit jub jiitu kilifa yi loolu it ci défi yi am surtout léegi ak nouvelle technologie bi nga xam ne soxla woo rajo soxla woo télé ku ne yor nga sa télévision bopp moo tax lu xew da ngay daal di gis kenn daal dem ci internet bi wax ci loo xam ne xëy na kilifteef gu mag gi moo ci war a àddu ñu xam fuñ ci jëm. kon gaawtu goo xam ne ñenn ci njaboot gi dinañ ko gaawtu ci yenn xew-xew yi loolu it ci liy dëkk baat bii nga xam ne moom la ñu am ci biir yoon wi ci la bokk. ak ñenn ñoo xam ne rek jàpp nañ ne moom kenn xamul kañ lañ leen ko fal waaye fal nañ seen bopp ay juge wala ay policier wala ay gendarme yoo xam ne ñoom ñooy sanctionné nit ñi maanaam nit bu defee dara ñoom ñooy def déclaration ne lii waruñu koo def ci loo xam ne xëy na ci kilifteef gu mag gi rek lañu waroon jóge wala ci ñu ko mate bokk sëkk. waaye da ngay gis xew-xew bu xew rek ñii def live ñii bind ñii def ay audio ñu tasaare ko ku ne di wax ne man jàpp naa ne nangam te ku ne rek mën naa am loo jàpp waaye li gën rek mooy li nga xam ne ci kilifteef gi la aju moo xam kilifteefu kër gi la moo xam kilifteefu penc bi moo xam kilifteefu yoon bi yëpp ñu delloo ko fi ñu ko war a delloo. waaye it yi koy dëkk bokk na ci ay courant de pensée ay xalaat yoo xam ne wax dëgg dafa juyooloo ak lii sëriñ bi doon woote moo xam ñu nekkut ci yoon wi la moo xam ñu ne ci biir yoon wi am na ay kuréel yoo xam ne la ñuy woote la ca jiitu mooy ji ma màbbu lu mel nii mooy am kilifa goo xam ne bu nee nañ def ñu def bu nee nañ bàyyi ñu bàyyi ndax loolu moo leen gën a arrangé ñoom loolu ñooñu ci biti lañ ne waaye ci biir yoon wi am na ay taxawaay yu ci am yoo xam ne dafa juyooloo lool ak tënku ci ndigalul sëriñ bi ndax lañ nekk daa wuute ak li sëriñ bi digle te loolu lu am ci biir yoon wi la yooyu ci li dëkk baat bi ci la bokk. wàllu politique bi mën ne su ko wax lii dëkk wàllu ndigal te mënoo cee wax ndax sénégalais ñi mu baaxoo mel lépp lu mu ne sénégalais par parloo ñu bëri ci ñoom ñu bëri ci ñun par parloo daf ñoo neex ba day tax ba bu xasee far fenn ku fa bokk noo mën a mel baax nga ku fa bokkul noo mën a mel baaxoo loolu nag dinay tax ba léeg-léeg ñu politique dina yóbbee nit ki sax ba mu taxaw di xaw a défier loo xam ne ndigalu sëñ bi la te du ko bàyyi xel ndax nit boppam da koo jege li ñuy wax subjectivité ak objectivité léeg-léeg nit ki bu jëmee ci moom rek boppam rek lay gis moo tax léeg-léeg ci wàllu politique dana yóbbee nit ki ba mu def loo xam ne lii dafa juunoo lool aku taalibe nga xam ne ci lañu yaroon te moom la ñu tànnaloon te ci loolu rek ci lañu mën a jaar ngir am ngërëmu suñu borom subhanahu wa ta'ala moo tax di teqale yooyu it yu mënta ñàkk la ci nit ki nga xam ne dafa dugg ci yu mel noonu ci wàllu politique wala lépp loo xam ne am na xëccoo rek ndax doomu aadama noonu la bindoo. waaye wàllu mondialisation bi ak internet bi nga xam ne day indi yeneen xalaat yu bokkut ak yi ñu xamoon loolu ci lii dëkk ndigal lii ci la bokk ndax mondialisation bi ku ko wax ne àdduna bi dañ koo gëndale ba mu mel ne benn dëkk léegi nag loolu kon faaw yeneen xalaat yu bokkut ak yi ñu amoon da koy indaale jamono ju ne ñuy gis li xew barab sàngam li xew ca kuréel sàngam ñu jàpp ne loolu lu valable fépp la te loolu bokkut ak li ñu tànnal ñun fii li ñu tànnal mooy am kilifa te yam ci digal kon loolu it mondialisation boobu bu ubbi ko rawatina nag ci ndaw ñi nga xam ne ku ne ndaw wax koo xam ne lu jeexit ci moom dafa yomb te Sénégal natt bi ñu mujjee natt mooy téeméeri sénégalais yoo jël juróom-ñaar fukki ak juróom amuñu fanweeri at ak juróom mooy kon xaaj bi baas bi boo ko xaajoon ñetti xaaj yi amuñu fanweeri at ak juróom Sénégal gépp boo leen xaajoon ñeenti nit yoo gis rek ñett yi amuñu fanweeri at ak juróom mooy kon ñeent ñoo gis ñett ña ñoruñu loolu lay tekk ñeent ñoo gis ñett ñi ci ëpp ñoruñu lu leen faat bi yomb na lu leen wëlbati yomb na kon loolu dina tax ba luy orienté ndaw ñi ci ñuy xam ñoom liñ moom doog a jaxasoog ñeneen ba ñoom duñu seeyee ci biir mbooloo mi loolu it ci yi ñu war a bàyyi xel ci la bokk. am na ci biir suñu am di nee na ñeenti minute danaa fi jeexal bu soob yàlla am na mbooloo yu ñu xam ci yoon bi yoo xam ne wax dëgg ay nit ñoo xam ne dañoo taxawul ngir am kilifa mbooloo yoo xam ne dañoo taxaw ngir féttal jaar ne seen yoon bopp ñooñu ci ñuy défier ndigalu sëriñ bi ci lañu bokk. am na ñoo xam ne lañ ne ku ne xam na ne moom bokkut ak li Sëriñ Tuubaa doon woote maanaam li sëriñ bi doon wax ne li ñu ne Sëriñ Tuubaa bis wax na ne am na ñoo xam ne bu ëllëgee duma leen gis duñ ma gis ndax la ma nekkoon dañ caa newut loolu jamono ju ne ngay gis ñoo xam ne lañ ne jaasi l'islam ba fi nekkoon lijjanti ko waxantu balaa Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda nga xam ne Sëriñ Tuubaa dañ ñu koo melal nii ñu xam mooy bu ñëwee ne leen aljana ngeen dem waaye sëriñ bi daan def yeneen sëriñ bi nit daana xëtt charia mu ne la toppal sama baaraam bi génn la ci biti nit faat na julli mbooloo sëñ bi ñëw ne anamu ñu ne ko dafa ne ci leneen sëñ bi ba mu jullee ba dafa woolu ne ko ndax da ngaa génn seen kër ñëw fii dëkk ak man ngir di sàggane diine ne ko na nga xam ne ku dul julli mbooloo du dëkk ak man lii bu mu amati baa na nga jël loo fi am te abal ma
loolu nag ku nekk ci loolu saa boo gisee kuy tuddoo tey def lu wuuteeg diine mooy jëw na ko moo tax gis ngeen Banu Balla nee nañ bi ay xew-xew amee ba sëñ Mbàkke Buso bind ko bi ñu ko joxee sëñ Tuubaa nga xam sëñ Mbàkke Buso bi mu ko bindee tomb ko maasu ko da ko bind jox sëñ Tuubaa noonu nee nañ sëñ bi mu ko xoolee dafa tuur ay xewal daal ne waaw moom de jógee goo fi sax ñu tàmbali yi mu jógee goo fi daal di wëlbati këyit ba ca ginnaaw am lu mu ca bind lu tàng loo xam ne ku ko gis rek xam nga ne sëñ bi keroog wax na wax ju dëgër ca ba mu wëlbati këyit ba bind ci ginnaaw ñàkkul ñoo xam ne gis nañ ko xam naa ci yéen loolu di wane rek ne sëñ Tuubaa moom diine ju set yii ñu xam nii ci la newoon leneen lu fi waaye wax lu bokkut ak loolu ay waxama buy dem nañ ko jox mu yóbbaale ko waaye sëñ Tuubaa diine ju set jii rek ci la nekkoon yi nga xam ne it bokk na ci dëkk ndigal loolu mooy it bu sëñ bi joxee ndigal buñ jugee ngir jëfee ko ni suuti ñu dellu ginnaaw maanaam ci misaal bu ñu ñëwoon nañ xàll 30 bi bu ñu ko defee ñaari weer ñett ñu bàyyi nit ñi ñëwaat ci kaw loolu it efficacité bi dina des loolu nag ajuwu ci ki joxe kilifteef gi ki joxe ndigal li waaye ñi nga xam ne ñoo ko war a def mise en œuvre bi ñoo ci war a taxaw dëgg xëy na bu ñu demoon ba am kuréel yoo xam ne ci loolu rek la ñuy yëngu amuñ yeneen liggéey lu dul rek ndigal yooyu ñuy fexe ba muy sax loolu dina ko gën a yombal tuuti ak it léeg-léeg am loo xam ne dañuy jàpp ne kilifteef gu mag gi moo ko war a taxawee nga am ci ay xalaat dem di ko wax ci internet bi wala télévision yi loolu ci liy dëkk ndigal ci la bokk suñu kilifa yi amu ci kenn koo xam ne jot ci moom jafe na yoon wi Sëñ Muntaxa mooy kilifa gi fi gën a féete kaw te kenn mënut a dem këram ñetti fan te gisoo ko mënut a ne rawatina yeneen kilifa yi mooy kon jot ci kilifa yi jafewut kon képp ku am lu mu bëgg kilifa yi taxaw ci yoon wi gën du dem ci internet bi di def ay live wala ngay def ay audio di ko tasaare ci WhatsApp bi waaye fexe ba jot ci kilifa yi wala xam ko jot ci kilifa yi nga jox ko mu jot leen ko moo gën ndax dañuy wax ne nit boo ko waxee la nga ko war a wax ci biir da nga koo nasiha mooy da nga koo laabire boo ko waxee ci biti nag du tudd nasiha waaye fadiha lay tudd wala yaasu billah kon li ñuy wax amru bil ma'ruf ak nahyi anil munkar mooy def lu baax ak tere ab safaan daa am ay dawaabit am yoon wu ñu ko war a jaar loolu it ku ne da ko war a bàyyi xel ak nag saa bu ndigal jubee ñuy jiital intérêt général te bañ a xool intérêt personnel bu ñu waxoon ne nañ xaal mbedd mi garab gi nekk sa buntu kër bu mu tax yow nga jàpp ne kenn waru ko laal wala fii def naa fukki at ak juróom yoo xam ne fi laa yor place boo ko fi defee fukki at ak juróom ku la fi toogloo fukki at ak juróom te xëy na it def nga ko fi waaye bu ñu la fi jëlee li muy jariñ mbooloo mi moo ëpp doole li mu lay jariñ yow nga xam ne yow kenn nga ci biir mbooloo moom mooy li ñuy wax isaa jullit bi wala murid bi mënu ko ñàkk mooy di nangoo ñàkk ngir mbooloo mi jariñu te yàlla rek tax bi ma ciy mujjee nag mooy wax dëgg ay kuréel yoo xam ne ñoom lii seen yitte mooy jëfee ndigal mu bañ fi am xam ngeen at yi ci ginnaaw daan nañ fi wax ndigal amatut loolu moom doon nañ ko jiima véhiculer daal te gars yi lu ñu wax xam ne lu ñu ci jublu waaye at yi yëpp gis nañu murit yi moom tey lañ gën a sóobu ci yoon wi tey lañ gën a diglu ndigal tey lañ gën a mën a jëfee ndigalul sëriñ bi boo ci mën a gis rek kon loolu nag di wane rek ne loolu dafa bokk ci li nga xam ne daal moom lañ ñu ràññee ak ñeneen ñi te saa bu ñu ko bàyyee nag dañuy yem ak ñëpp kon ci tënk loolu laa bëggoon a wax muy ci tomb bii ñu ma doon waxtaanloo muy solo si nga xam ne jëfe ndigal ak bàyyi tere am na ko ci biir dundug murit bi kon ci njëlbeen gi wax nañ jëfe ndigal ak bàyyi ay tere mooy lan wax nañ it cosaan li mu am ci diine wax nañ it charte yi nga xam ne mënu ca ñàkk ci kiy digle ak kiy jëfe ndigal li wax nañ it ci njariñ yi nga xam ne am na ko ci mbooloo mi ak kiy jëfe ndigal li mujjee nag yenn yoo xam ne yuy dëkk yoon wi la ci wet googu dañ war koo bàyyi xel ngir mbir mi gën a mën a jëm kanam lii mooy li ma bëggoon a wax ci tomb bi maa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di jéggalu suñu kilifa yi teew ci jotaay bi yépp di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant sëriñ bi di ñaan suñu borom dolli koy may dolli ko xéwal di ñaan suñu borom taas mi ci barkeem suñu maam ju baax ji Cheikh Abdoul Khadir di siyaare waa daayira bi yépp di ko teg ci loxol sëriñ Salih mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi maa ngi jégalu baax fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin maa ngi siyaare waat suñu wayjur sëriñ Sidi mi nga xam ne moo teew ci jotaay bi di jégalu lépp lu ci jub rek lu jub lañ ma doon wax loo lu jub it laa bëggoon wax lépp lu ci dëngit sama njumtale rek maa ngi koy tuubal yàlla di ko jébbalu sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw macha allah jërëjëf sëñ Mamor day mel ne liñ ko santoon ngir mu ñëw ci waxtaane nag du niñ ko bëggee woon ginnaaw fii kër Sëñ Abdou Khadir la moom faat waxtu moom bokkul ci suñu mbir kon dañu julli gee eggale insha allah bismillah. ñaar fukki at ak ñetti it la jiite mos la wuute kat lu dul ba muy aj Makka kat muy weeru xaj woowale woon ak ñetti fan ya sun borom
waajale jëmmam jooja moom la jiitewul julli juróom taxul mu faat ko benn yoon masula faat waxtuy juróom ba nii mu wuy jeesun boroom julli na ba mat sëkk moom ba yàlla woo ko xiliin di beer jinu ko mujj a gis taxul julleem nga genn des mënta taxaw ngir yoru tiis taxul fara te jenn neen